boli jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna koy funti foyde mbokki internet yu Bataaxal TV gannaaw bañ leen nuyoo tey nag ñu ngi fii ci diwaanu Kër Massar fekk si ki nga xamante ne artiste comédien bu mag la di icône li nga xamante ne mooy théâtre sénégalais ba ci sax lii di ay téléfilm muy Momadou Pène moom nag Momadou Pène kenn dootu ko présenté ndax itam ku ko xamul dégg nga ko lu dul théâtre jinne def na ko wala sax lii di téléfilm ba ci ay film moom Momadou Pène moom la ñu seet si fii ci diwaanu Kër Massar fas yéene ko nuyu saafonteeg moom ngir nag mu wax nga xamante ne mooy mbokk internet yi fan la nekkoon ñu ngi lay ziar bu baax di la nuyu Momadou. maa ngi lay fay di la delloo njukkal yéen ñi nga xam ne samay doom ngeen dégg ma mu jaral leen ngeen jot télé bi ngeen nekk ngeen déplacé wu ñëw ba ci man pour waxtaan ak man maa ngi leen ci nangul waxtaan wi pour waxtaan ak yéen di leen ci gërëm di nuyu képp kuy sénégalais képp kuy nekk Europe comme ni ko gars yi di wax ay diaspora ku nekk bitim réew ku nekk Sénégal yëpp maa ngi lay nuyu di la ñaanal gudd fan ak wér la fekk ak tal barkeel di wax nag ni booy dugg ci kër da ngay fëgg bunte ba boo fëggee bunte ba ñi la war a jëkk a wax entrée mooy président réew ma maa ngi nuyu Jomaay mi nga xam ne xale la mais mooy sunu président di nuyu Sonko mi nekk ak moom di nuyu képp ku bokk ci seen état maa ngi leen di nuyu di leen ñaanal gudd fan ak wér di wax ni yéen bi leen Sénégal yéen réew mi yal na woyof ci seen bopp te li ñu bëgg ci Sénégal pour Sénégal tegu ci yoon yal na leen ci yàlla jàppale ba Sénégal man tegu ci yoon ci dëgg. jërëjëf Momadou Pène mu mel ne Momadou Pène dañ la gëj a gis ci lii di wàllu théâtre bi fan la Momadou Pène nekk. maa ngi fii ci Sénégal maa ngi fii ci Ndakaaru demuma fenn gëj gis gi nag xëy na comme nii ngeen def ñëw ci man pour laaj ma bu doon chaque jour nit ñëw laaj ma kenn du ma gëj gis. waaye nag ñi nga xam ne dañu toog soxlawuñu ma pour gis ma man tam damay toog ba nit soxla ma gis rek boo ma soxlawul gis du ma mën a dem pour nit ñi gis ma waaw kii taxaw nii di wax ak man moom itam maa ngi ko nii si sama imaam yi la bokk mu ngi nii taxaw si sa ginnaaw di wax ak man moom itam si waa jàkka ji la ñoom it dañu maa bëggal seen bopp li yàlla di wax rek mu fekke ko muy seen benn paa ba ñu wax seen si jàkka ji la nekk si sunu jàkka ji la nekk waaw. Momadou Pène théâtre sénégalais fi mu toll nii yéen mag ñi ban jàngat ngeen ci def parce que yéen ay icône ngeen léegi bari na ci trop xale yi nga xamante ne dañuy toog seen kër rek am benn xaritu producteur wala xaritu réalisateur mu daw ne la kaay jouer ma lii donte tarbiyoo liggéey bi yéen mag ñi lan ngeen wax ci loolu. naka dégg ci xale yi nga xamante ne dañuy ñëw rek def liggéey bi ngeen di liggéey yéen ci li ngeen di yëngu muy théâtre bi daw làqu maanaam dañuy ñëw rek daw na ci saraax te xamuñu liggéey bi tarbiyuñu ko jànguñu ko yéen mag ñi lan ngeen ciy wax. nun mag ñi mënuñu ci wax dara leen si mën a wax mooy nun dañ doon jàng théâtre école des arts lañu daan dem bu ñu xëyee dem école des arts di nekk di def théâtre ba ngoon jot nit ñi bi suñuy kër ba yàlla def nuy def théâtre bu nuy def théâtre ba nekk si icône nag xale yi nga xam ne dañuy soog a ñëw te ñëwuñu si ñun nit ki bëgg a jàng alxuraan bu demul si sëriñ bi du ko mën a jàngal ki war a jàng français bu demul si kii jàngale école kooku kenn du ko mën a jàngal waaw nit ki nag bu ñëwul si yow laaj la ne la jàngal ma da nga koy wax force ñëwal force ma jàngal mënul ne si jamono xale léegi comme ñoom ñu ngi nuy gis te ñëwuñu si ñun laaj ñu suñu idée dañuy téye suñu idée rek mais képp ku ñëw si xale yi laaj ñu doon lay wax man boog man Pène man ku ñëw si man laaj ma théâtre naka la demee wala lan mooy théâtre wala lu mu mënti doon danaa la jox sama xalaat même boo dee xale boo demee nga yóbbu sama xalaat boobu xëy na lee dina la jëriñ mais nag nit ki bu ñëwul laaj la boo bëggee sonn rek nit ñëwul laaj la nga bëgg koo wax li ne si moom mënul nekk. mais est-ce que loolu itam yéen bu ngeen croiser seen bras maanaam waxatoo leen ci bëgg a neutre ndax ku ñëwul ci yéen du ngeen dem ci moom est-ce que itam du ñu dem ba lii di wàllu théâtre yàqu ci réew mi quand même. kon loolu bu dee yàq réew mi kon réew mi dina yàqu parce que nun am nañu fulla nu ne tam ñoom xale yi bu ñu amee fulla ba nangu ñu laaj dara noo leen ëpp fulla fuuf nu toog bañ joxe sunu idée
bu ma amee xam-xam ñëw si sama xam-xam laaj ma si nan laa lay joxe sama xam-xam te laajuloo ko su ma la ko bëggee jox nga ne ma bugguma lii nag toroxal ma nag ay mag la nu mais am na nu fu la de ku nu laaj nag ñoo xam man boog man pen képp ku ñëw si man ñëw ma laaj ma affaire théâtre li ma xam si théâtre danaa la ko wax xëy na nag xale dañu yaakaar ne français jàng français mooy théâtre déedéet mën nga jàng français ba am licence français te doo xam théâtre parce que théâtre lépp la ëmb moo tax français bi mën nga si def ab si théâtre mais si olof bi encore lu si ëpp olof la war lay nekk jamono léegi série moo am xale yi bi série amee ñu leen si fay xaalis c'est la xale yi daw dem topp série di jouer série parce que série yi ñi leen ko suyeloo li ñu bëgg ñu suyee ko la ñu suyee képp ku jël nit si sa série li nga bëgg ak nit ki suyee loolu nga koy suyeel kon lii xale yi di suyee nii réew mi yëpp ne baaxul parce que xale yi dañu si tàmm doxaananteeg ay nangam ak nangam ñi nga xam ne ñoo leen fay seen xaalis loolu la ñu bëgg ñu suyee ko xale yi suyee leen encore moo tax xale yi mënuñu leen wax si côté boobu dara parce que ñi leen ko suyeloo société yu leen ko suyeloo nun paawo vatet yi amuñu droit ni ñee lu tax ngeen di financer xale yi si loolu déedéet côté boobu moom suñu yoon waru see nekk sax nañu leen bàyyi rek ba heure bu leen yàlla waññee wala ñu continuer di leen suyeloo loolu rek. d'accord léegi ci wàllu théâtre ba tey diwaanu Kër Massar yow kenn mënul tudd théâtre te kenn du la fi tudd mu mel ne am na benn arcos bu fi samp wala arcos boobu naka la demee. arco bi comme arco yi rek dox nañu ko ba arco bi taxaw. ban mil kii ci ban moment yan at ngeen. bu ñu ko taxawal at bii passé rek la ñu ko taxawal man ñi nga xam ne ñoo àndoon man ak ñoom samay doom yooyu ñu paate seen si la bokk benn xale pël bu jigéen bu ñuy wax Banna Sow si la bokk ñoxar sëy si la bokk kii Bàcca Ba moom itam si la bokk moo yore woon turu bu Kawar Bàcca Ba si la bokk na mu tuddati waaye sama doom yaay moom moo nekk trésorier moom itam si la bokk ñun ñooñu ko taxawal ñun ñoo ko dox taxawal ko fekk na booba ñaari at ay xale yu góor yu ndaw bëggoon nañu taxawal arko te booba maa nga fi démbi faala nga fi mu jaaña nga fi ñu bind seen liste yëpp ba def seen booy ay nit sa yëmbal te nun nu nekk Kër Massar ñu bañ si def suñu tur ñu dem ba sa Gédal Mbodj Gédal moo nekkoon président national Gédal xool kayit bi gisuma si man gisu si démb bi gisu si kii Gédal ni leen waaw yéen fu ngeen nekk ñu ni Kër Massar ñu ni leen waaw léegi Kër Massar am na ñaari vedette yu mag yu fa nekk lu tax newuñu si kayit bi ñu ne nun noo ko dox kii Gédal ni leen dellu leen si ñooñu ak na mu mënti mel ñoom ngeen war a woo ñu nekk seen kanam ngeen topp si ñoom parce que ñoo leen jiitu si aar bi xëy na ñoo leen gën xam aar bi ñu dellu si waat demaat bàyyi Gédal demaat si Pape Faye ki nekk président national léegi Pape Faye waxaat leen loolu mu leen waxoon ñu door a dellu si man bi ñu ñëwee si man bàcce ba ñooñu ma la wax ñoo ñëw si man ma ànd ak ñoom dem même njàng ko sax suur bu ñu boobu ma nga fi ñu ànd ak man suur bi ñu ko bëggee dox benn fan la ñu am 9 heures si suba avant 2 heures préfet signé na ko maire Kër Massar signé na ko ñu dem si Pape Faye signé ko arko bi taxaw parce que nit ki la jiitu si place bu ko añaane xale yi ko doon dox dañu bëggoon def dox arko bi bu ma am ñu ne paa yi sax bokkuñu si mais am na loo xam ne paa bi bu fekkee ne moo la jiitu si aar bi di dox ba arko taxaw nga bëgg ko si génn du sotti loolu baaxul loolu dafa mel na affaire soxar la wala leneen yow demal si sa papa nga ne ka papa nun de dañu bëggoon taxawal aar bi rek ñoo jàppale la comme noonu bàcce ba ñoom loolu la ñuy def ñu ànd ak ñoom ak Ousseynou Bey waaw Ousseynou Bey laa doon wax sama doom jooju waaw ñoom ñooñu ñoo àndoon ak ñun ba arko bi taxaw bi ñuy defee assemblée générale man demuma sax keroog man dama ni leen arko bi taxaw na seen arko la man mag laa seen arko la yéen xale yi man bu leen ma fal président bu leen ma fal dara def leen ma conseil spécial rek ku bëgg a yàq nag man comme xam naa si aar dara dinaa ne leen kii de dafa nar a yàq. mais ba tey sentiruñu lii di arko Kër Massar sentiruñu leen ci li monde de la culture lan moo sabab lool kan moo nekk ci bopp bi lu tax sentiruñu lan si. arko Kër Massar
ba tey sentiruñ leen ci monde théâtre ci monde culture en général dama ne kan moo nekk ca bopp bi ak lu sabab loolu. loolu ma la wax ni la nun dina ko dox bu mu taxaw foofu rek laa la doon leeral mais bu desee président Arko ñoom dañuy def seen assemblée générale ba ñu dégguloo ma ne sànq man la ba ñuy def assemblée générale man sax demuma ñu def vote Ibra Itali gagné si vote bi ñu fal ko président. Ibra Italien mooy président Arko actuellement nii waaw léegi nag comme moom mooy Arko actuellement nii man dama leen jox rek nil taxaw léegi suñu ma soxloo bu ñu ma wooyee rek ma dem toog assister. mais man Arko bi du pour man ba ma koy dox ànd ak ñoom it dama ne leen seen Arko la yéen xale yi man mag laa waaw man mag laa nekk yore leen seen Arko rek xëy na dinaa nekk membre comme yéen rek mais man def leen ma conseil spécial kese parce que man ba ma koy taxawalee loolu taxul pour di si wut place wala non. yaa ngi tudd léegi. ñooy doxal seen Arko ñu ngi doxal seen Arko comme demu ma nag chaque jour demu ma mais li fa am yëpp maa ngi koy dégg. li fa am si ay kaas ñi naan fii kii dafa fiy jóge kee yooyu yëpp man dama ni leen seen Arko la yéen a xam li ngeen di def ak li ngeen dul def man duma si dogal dara. léegi yaa ngi may tudd léegi festival du rire bi daan am Kaolack mu mel ne Gédel Mbodj bi mu génnee àddina ba léegi est-ce que festival bi mi ngi wéy di mel ni mu doon mel wala ba léegi. avant Gédel di génn àdduna boobu festival amatul. parce que bi Arko taxawee rek festival bi c'est la pare parce que festival boobu bi ka Gédel di taxawal comme lii moo taxoon pour Sénégal gépp am Arko comme dox na ko ba loolu am na mook Pape Faye nekk président national comme li Gédel yore woon Pape Faye ko yor léegi moo ko yore luy Arko si Sénégal Pape Faye c'est président ku si xewle da ngay woo Pape Faye mu dem teew moom mooy président national waaw Arko yi loolu la mais festival de rire Kaolack dañ ko Gédel dafa ko doon def pour artistes yi man dajaloo pour mën a nekk benn ba ñuy dajaloo ba xeejatuñu Kaolack nag si la ñu créé ay Arko waaw loolu mooy indi Arko. mais festival bu rëy boobu nag yow en tant que icône lii di théâtre dafa warul jékki-jékki na sax wala mu jékki-jékki ñu suul ko Gédel naam génn na Arko yi dox mais festival boobu waroon nañ ko tenir waxuma sax Kaolack mais des fois ñu décentraliser ko est-ce que loolu Pape Faye jot ngeen cee waxtaan ak moom warul réer li may wax nii xam naa ko festival bu war a continuer la. yow kon déggoo fu ma waxee nit bu amee soxna jur doom muy benn doom mu dem doom boobu di continuer di liggéey ba góor ga dee kan moo fa sës du doon ji moo fay sës doom jooju nag moo indi Pape Faye mii festival de rire Kaolack Gédel la ko yore woon di ko yore ba affaire bi jur ba nekk ay doomi doom maanaam ay artistes yu bare xejatuñu Kaolack moo tax Gédel bàyyi festival de rire Kaolack ñu créé Arko yi Sénégal yëpp léegi festival de rire Kaolack kay kon jeex na léegi Arko yi moo xew waaw loolu la. léegi ñu wax ci wàllu li nga xamante ne mooy wér gu yaramu ñii di les anciens talents ak ñi nga xamante ne ñooy icône ak ñi nga xamante ne ay modèle nañu ak repère ci wàllu théâtre des fois dañuy dem ba nekk mag donc du ma junj kenn wala ma ciblé kenn dañuy am ay problème mu faju maanaam bu ñu naree faju wala bu ñu feebaree am ay problème yéen en tant que mag yan jéego ngeen ci dox pour mën a loolu mën a saafara wala est-ce que jéem ngeen jege ñii di woon Pape Faye wala ministère bi nga xamante ne ñii di judee ci wàllu théâtre bi tey bégal ñii di askan wi saa yoo ñu amee problème mu wér gu yaram wala problème mu kii santé mën a dem faju normal. mboolem ñi si yore feebar. si ñi mag ñi ñu ngi faju bu dee faju rek ñu ngi faju mais Sénégal léegi dafa nekk réew moo xam ne ku dégg ñu ni diw feebar na même booy faju yow sa bopp ña nga lay faj bu comme tey par exemple dama lay jox exemple rek comme nga nekk ak nit si kër mu feebar nekk icône comme ni nga ko waxee muy faju normal di faju tey man ma dégg ko wala ki Mouhamed mi dégg ko ni diw dafa feebar jël xaalisam moom ñëw si moom jox ko te yàlla rek tax keneen dégg ko ñëw jox ko te yàlla tax nit ñi duñu ko waxee loolu dañuy wax ni dañu ko ketal te fekk loolu du kenn ketalu ko dafa toog si këram di faju nit dégg ko fale ñëw si moom te yàlla tax jox ko ket mooy maanaam nit di dox di wax
naan diw dafa feebar nañu ko dajaleel nangam ak nangam ñee di dajale ñu ne quartier sangam moo dajale nangam wala kii moo dajale nangam ñëw jox la ko pour kii kooku ku ko def si artistes yu mag yi ñu ne la dellool sa xaalis ku ko si def ñu ne la dellool sa xaalis man maa la wax lii te fii nga dégg loolu ma lay wax ma ko jegee feebaru fi ba génn dina am ñu indi seeni million lan la leen doomam wax delloo leen ko bàyyi pël feebaru fi ba génn dina gars yi ñëwaat indiwaat seen du ma tudd tur indiwaat ay millions pour jox leen booy bi ni leen delloo leen seen xaalis ñun artistes yu mag yi laa lay wax noo ngi ku si feebar yaa ngi faju bu la nit jógee sa àll ba ñëw jox la te yàlla tax nit ñi naan dañu leen di ketal kenn ketaluñu ñi ndaw ñi ñoo bëgg a yàq deru artistes yu mag yi c'est pas vrai. ñan ñoo leen di faj loolu bu ñu feebaree dañuy dem ci ministère. sunu bopp demuñu fenn dañu sunu kër la ñuy toog sunuy doom dinu faj nuy faj sunu bopp. waaw xanaa kon li ma la wax déggoo ko dama ne la artistes yi mag yi ku si feebar sa kër ngay toog di faju bu la nit jógee sa àll ba nag yore xaalisam ñëw jox la te yàlla rek a tax keneen bu ko déggee da si nit ñi ñi bëgg a yàq si deru ñooñu laa la wax ñooy wax naan dañu ko ketal kenn ketalul kenn si artistes yu mag yi c'est pas vrai amul. comme yow par exemple def nga fi accident def fi benn choc bi nga defee choc bi kan moo. est-ce que dem naa si ministère. moom dem si président wala ma dem fenn kon xam nga ne dew ma fenn. parce que wax jooju laa bañ ñu waxal ma ko sama bopp sama carte moo ma faj bi ma defee accident si jour bi la sama benn doom boo xam ne si théâtre rek la ñu ko jaarale maag Dembi Fall si jour bi la woote téléphone muy jaasu sare ni sama papa nañu ko faj nañu calculer ñaata million la lu mu bu doon 20 millions sax nañu faj sama papa normal fu mu ko waxee woon ba ma bëgg lijjanti xaalis bi pour indi ko Ngoné Ndour si boppam woote ne to papa pen bu nil jee bu mu joxee dërëm Sodaaf moo lay faj te Sodaaf moom lu tax Sodaaf faj ma dama yor carte Sodaaf man carte interprète carte audiovisuelle sama carte audiovisuelle musique moo si nekk man musicien la musicien sama carte Sodaaf musique ak audiovisuel moo si nekk. ban instrument dañu koy fay sama interprète sama wax dañu koy fay. ban instrument nga. ban instrument man chanteur laa woon man bi may musique waykat laa woon te ba léegi damay way sama way nag léegi si Rasulullah la jëm waaw sama interprète lu tax ñu koy fay danaa la jox sama carte léegi nga xool ñun bokku ni si artistes yu ndaw yi nga xam ne dañuy dem boo demee Sodaaf ñu naan la noo tudd ngay wax sa tur ñu koy bind si kayit di ko yéege si kaw mënul nekk. Ngoné Ndour woote ne nañu wax ñaata la ñu calculer ñaata la Ngoné Ndour yebal Matar Diouf sama doom ju baax ji nekk Sodaaf Pape Faye ma ngi Sodaaf Matar Diouf moom ma ngi Sodaaf lay tafal ñoom Sodaaf la ñu ne ñoom lu ñu jiital si foofu te ñu ngi fii dox seen i jéego ñu ngi dox seen i jéego mais carte bi bu la fajee kay sa jëmmaa la faj parce que carte bi sa jëmma la bu ñu jël woon sama jëmma carte boobu daañu ma ko jox kon daañu ma ko jox yow laay waxal de kon daañu ma ko jox kon kenn du ma ko jox kon kenn amul droit ne dañu ma ketal. léegi sa copie d'auteur yow ñu ngi la koy fay maanaam est-ce que sa image boobu ngay wax est-ce que waa Sodaaf ñu ngi la koy fay. lan lañu ma jox ñu faj ma yow kon déggoo fu ma waxee de xanaa Sodaaf faju ma Sodaaf joxewul sama opération. waaw Sodaaf lan moo tax mu joxe sama opération. da nga yore carte. du sama jëmma carte bi. waaw kon loolu yëpp li ma la ko noonu ba pare nga ma koy laajaat. mais léegi est-ce que carte boobu comme yow ni nga ko amee noonu est-ce que aussi sa yeneen i morom yi nga xamante ne yàgg nañ ko am comme man nii. ñoom am na ñu ko amul. waaw léegi ñooñu lu tax amuñu ko. ñooñu am na ñu ko am dañu feebaragul bu ñu feebaree dana leer waaw boo feebaree lu tax Ngoné Ndour wax ma loolu. débloqué xaalis boobu ne nañu ko faj man bu ma yorul woon carte boobu Ngoné Ndour dinañ leen naka Sodaaf faj kon kenn du wax loolu kon mais léegi jamono léegi bii dóor maan yi dañu bare si Sénégal nit day feebar léegi artiste bu mag ay jàppaxut yoo xam ne tekkiwuñu dara si aar bi di wër di dem lu ñu leen jox ñu denc ca lekk waaw ba pare bëgg di wax diw dañu ko ketal lan mooy ket dafa bokk ak nit jóge fee sa àll ba fekkale sa kër nga toog mu jox la xaalis ni la fajul comme exemple laa lay jox comme par exemple tey bàyyi li bu feebar nii comme par exemple Marème Faye Sall wala Macky Sall ñëw jox ko xaalis si këram kenn ketalu ko dañ ko koy yéene indi ko jox ko
te aar bee tax ñu ko koy jox. mais par exemple ci ket boobu yow yaa ngi kaas mais ku tudd xaaral Kouthia par exemple Kouthia feebar na fii ba sonn ku mel ni Kouthia est-ce que jaroon na ñuy woote wallu fu nekk naan nañ ko jàppale pour mu dem faju ndax mënalul bopp dara est-ce que parce que Kouthia tam du xëy na du mag boo waaye tam am na lu mu def ci wàllu. waaw léegi ñooñu di wuri daan ko dañu ko war a jàppale ñan la. ay xaritam. ay xaritam du ñu ngi dund. waaw mais ñoom feebaruñu moom moo feebar. da nga ma laaj doo ma bàyyi ma tontu la ñooñu di wax Kouthia dañu ko war a dimbali ñan la du xam nga leen ah ñoom xam nga leen te ñu ngi dund lu tax yóbbuwoo sa camarade teg dékk ko ñooñu ni lu tax ngeen wax Kouthia li man nga koy laaj man mi si xamul dara nga koy laaj xanaa mooy papa kaay fen si waxal dëgg rek dañuy waxtaan rek sama doom nga dañuy waxtaan. yàlla tere. waaw mooy loolu boo ma ko laajee mooy kaay fen Kouthia xamal lu ma ko dara si côté boobu nga ñëw laaj ma ko du ma nañu ma si laaj diggante bàyyi léegi Sanex lan laa tontoo kooku ma ne ko lu tax bàyyi leen di dund Sanex di dund demoo si bàyyi léegi Sanex nga laaj leen nga man nga ma koy laaj kooku mooy papa kaay fen man du ma pour genre boobu théâtre kat laa nii mais dama xam nga ban heure laa nekk chef bâtiment man 70 laa nekk chef bâtiment si tabax maçon man théâtre maa ko bëgg mais du suma métier maa ko bëgg di ko def waaye du suma métier samay doom sama caat mi ma jur mën na ma faj sama kiiru dund waxuma laa nag jeesaro mi nga xam ne métier bi rek la ñu bokkoon. léegi est-ce que yaa ngi dégganteeg sa moroomu artistes yi nga xamante ne yéen a maase woon nag jamono wala tojoon ngeen li nga xamante ne sax mooy dëkk bi macha allah ci wàllu théâtre comme ñoom Baye Eli ak ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi fi des macha allah yaa ngi dégganteeg ñoom ñëpp noo ngi déggante si. ngeen créé groupe. man maa ngi daara Kocc ba léegi daara Kocc nga fi ba léegi demul fenn Baye Eli ñaari fan ñett yu ne maag moom ñu déggante di waxtaan mu ngi fii si këram ñuy waxtaan normal comme ni baatam meloon la baatam mel ba léegi changé wul nun ancien ñoo ngi ji. ay sën yaa ngi dégganteeg ñoom. sën du jog si man ba ma feebaree moo dafa taal otoom ñëw ba hôpital ba ma ne jox ma xaalis bu bare bu dul jeex kooku sunu doom la noo ko yar nun vedette yu mag yi jàmm ne si sunu biir dëggantaane ne sunu biir ku nu laaj dana lay wax dëgg moo tax ma ne la man boo ma laajee dama lay wax ne la lii ak lii nga laaj ma loo xam ne problème boobu ñi ko séq ñu ngi dund ma ne demal nga taal sa téléphone sa caméra foofu nga laaj leen waaye man bu ma ko laaj. léegi ba tey yaa ngi ngi tudd léegi daaray Kocc mu mel ne am na lu ñuy defaraat pour delloowaat buum ca mboy ga donte sax ay mag lañu parce que gis nañu ngeen am benn lu ngeen bëgg a may lii di ko sénégalais yi internet yi ñu seetaan ko ban théâtre mën nañ ci xam dara parce que gis nañu ay. waaw laaj nga ma lu ma sawar a tontu boo ma laajee ne daaray Kocc lu tax mu dellu si waat population Sénégal ak bitim réew yëpp ñooy wax ne lu tax daaray Kocc théâtre yu jëkk yooyu amatul ba léegi ñu dem ba population bi man mi di wax ak yow sax bu ma génn dañuy wax pen lu tax yéen seen théâtre yi continuer gu leen ko ba mu booy sunu nopp léegi nag loolu la sama doom bi ma lay wax nii dégg muy jaasu sare wallahi jarul nodd mu fexe ba jënd ay matériel indi ko jox as mu ngi bind te as ki doon bind li neex Sénégal neex bitim réew muy Pape Demba Ndiaye as lu gën a neex yooyu lay bindaat nii lu gën a am sens lu gën a am fulla ak fayda la bindaat nii as mooy bindaat li mu bindoon bu njëkk ba léegi mu ngi bindaat yeneen yu ko gën a pire te ñu ngi commencé joué waat parce que population Sénégal ak bitim réew yëpp ñoo soxlawaat daaray Kocc nag kenn jogu fi ñu nga fi. est-ce que la fi newoon ma ngi fi ba léegi xale yi léegi dañoo garaaw de dañoo fere nga wax nun duñu xale mag ñi fi newoon ba léegi ñoo fa nekk nun duñu xale daaray Kocc ba léegi mag ñi fa nekkoon ñoo fa nekk ñi fi manqué dafa barewul noonu artiste bu dee nag ñu defoon ne daaray Kocc la non daaray Kocc ñu ngi joué waat te xale am na yeneen xale yoo xam ne daaray Kocc la ñu newoon ba ñuy xale ba léegi nii ay magum jëmma la ñoo fa ne di joué ba léegi kon daal da ngeen di delloowaat buum ca mboy parce que Sénégal loolu la ñu soxla léegi théâtre normal la ñu soxla série yi nag ñu ngi ak série yi da nga si seetaan série yoo xam ne ñu ngi joué normal am na série yoo xam ne théâtre la ñuy def am na série yoo xam ne da nga koy seetaan ba mu jeex théâtre la ñuy joué mais am na si série yoo xam ne dafa si am ay séquences yoo xam ne boo ko si gisee dafay metti nit ñi
parce que loolu du yoon loolu du yoon. nudité bi maanaam futteeku bi ci téléfilm bi futteeku bi ci théâtre yi loolu neexul ñi nga xamante ne ñooy ñiy seetaan itam ban kàddu boo amoon conseil booy jox ñi nga xamante ne ñooy xale waaw futteeku bi doy na waar ak li ñuy def ci télé xale yi. ñun ancien yi ba nu masaan di joué dañ doon joué jëkkër ak jabar comme xale yi li ñuy joué jëkkër ak jabar différence bi mooy summi sa yére yi nga sol sa yaram ba mu jeex ñu gis sa ween ak yëpp si biti ba pare nga tëdd ñu gis sa silib nga summi ko mu wadd ku góor ki ñu gis mu summi tubayam nun daaw nu def loolu daaw nu summi suñu tubay nga ni théâtre ngay def nga summi tubay kii summi silib summi yërëm def yaramu kese yow góor nga summee ko def yaramu kese ngeen sangu silib génn xale bu ndaw sax boo ko laajee mu ne la loolu du théâtre te jëkkër ak jabar la mais nun dañ daan fiyee jëkkër ak jabar mais dañuy sol suñu yére nii tëddee sa laal bi nii nga sol sa yére sa jabar sol yéreem ngeen di waxtaan ba séquence ma jeex ñun loolu lañ doon si théâtre. Mamadou Pène amoon mbégte dalal la ci biir Bataaxal TV lan ngay tàggoo mbokki internet. dégguma la wax. ma ne ñu amoon mbégte ak plaisir dalal la fii ci émission bii di Bataaxal TV donc lan ngay tàggoo mbokki internet yi ñuy seet. li may tàggoo mooy may wax samay doom. yi nga xam ne ñooy joué théâtre nekk xale yi théâtre kenn mënu ko bàyyi bu dee moom ngay def waaye si wax yi am na wax yoo xam ne dafay nekk wax bu tegginuwul si affaire mag ñi koy seetaan wala summeeku bu tegginuwul si kilifa yi koy seetaan waaw ndax ëllëg yow mi nekk jigéen summeeku sa yére ba mu jeex summi sa tubéy summi sa silib sa doom màgg di ko gis musiba la si ndaw si xale bu jigéen boobu bu dee góor moomee itam summee ko ba set summi sa tubéy summi sa yére tëdd ak jigéen sangu sa doom ëllëg gis ko fekk te doom yi am na si ñoo xam ne ëllëg kii la ñu nekk ëllëg kilifa la ñu nekk si réew mi yooyu rek laa leen di dénku ni leen bu ñu ko mënee wàññi ñu wàññi ko rek parce que nag pour affaire li ñu joué série nii théâtre ñuy wax nag moom kooku moom kenn mënu leen si wax dara lu leen si nit wax tooñ leen parce que ñoo ko bëgg a joué ñi leen di financé ñoo bëgg ñu joué leen loolu jox leen xaalis comme métier bi mooy seen métier ñoom itam ñu jël xaalis boobu joué leen li ñu bëgg loolu la mais sànq damay gërëmaate comme Diassou Sare moom ma lay wax sama doom Ngoné Ndour waa Sodaf ak ñoom ñi nga xam ne ñoo nekkoon Sodaf di leen gërëm di leen sant di gërëm nag man Tidiane laa surtout Alaaji Malick la nun waalo yëpp mais maa ngi nuyu waa Tiwaawoon yëpp di leen ñaanal gudd fan ak wér di nuyu waa Touba yëpp di si jël nag sëñ Abdou Karim Mbacke makaarimul axlaaq sëñ Abdou Karim Mbacke moo ma bëggal boppam ba nit ñëpp xam ne dafa maa bëggal boppam man tam maa ngi ko bëgg ba fi ma ne nii heure bu ma jullee ñaanal ko yàlla na jëmmi sëñ Fallu nekk moom te nekk na moom ba pare waaw di gërëm nag koo xam ni dafa ma sa taxaw si télé bi ñu laaj ko ni ko artiste comédien yi kan nga si gën a bëgg mun leen pa boobu ñu wax Papa Pène ndax temps bu mu nekkee Goltapé kër maamam Mor Dior Seck ak kër maamam Thione Seck man lu fa masaan yàqu nii man maa dem si maçon di ko defaraat muy Waly Seck xam naa ne xamul dégg naa ko wala déet mais dégg naa wax boobu mun leen kooku laa gën a bëgg si artiste comédien yi moom Waly nag maa ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaanal yàlla waaw di ko wax ni li mu jàpp noonu na ko continuer rek waaw loolu muy defal nit ñi ba doomu aadama yëpp di ko wax bu mu bàyyi bu mu tàyyi bu mu bàyyi mbax parce que yaayam loolu la ko wax papaam loolu la ko waxoon te si loolu la nekk bu mu dégg nag dara lu ko naqadi parce que ku siiw bare coow waaye la coow li bare man Mamadou Pène sa papa yow Waly maa lay wax ne la bul dellu gannaaw bul tiit bul ragal waaw parce que loolu du dara jàmm rek ngay am laajoon nga ma nag man la boo ma wooyee téléphone ma wax la woowoo gooma téléphone nag boo ma wooyee dinaa la wax waaw. ñu ngi lay jaajëfal. jërëjëf.